bokk na ci jafe-jafe yi rab di def ci doomu aadama mooy daf lay isolate li anglais di wax isolate daf lay ber mais rab su lay ber nag mooy métti da ngay gis nit koo xam ne amul benn problème nit ku baax la waaye bu duggee ci xaritu dana yàqu bu duggee ci sëy dina yàqu même liggéeyekaay sax bu fa amee ay alliés day yàqu moom rab bi da koy bëgg a isolé rek ber ko moom kenn da ngay dem a dem ba yow kenn ci ngay gën a nekk à l'aise que ay doomu aadama wéttali la muy sa yaay muy sa baay ba sa doom daf lay xatal yow da nga bëgg a nekk yow kenn in your own zone loolu rab daf koy def doomu aadama am na koo xam ne bëggul doomam jege ko lim mën ci doomam mooy yenn saa yi nga ñëw gisee ak moom wax ak moom dem même jëkkër bu xëyee gis la gontu gis la bëccëg mu gis la ngoon mu gis la dafay doyal ci yow mu am nag ñoo xam ne seen rab bi jullit la ñoom ci li ñuy tuddee jaamu yàlla rek la leen di xiir ci lu rek la ñuy sawar mu am ñoo xam ne nag daf leen di isolé ba pare tayal loo leen ci jaamu yàlla dañuy bëgg a julli di ko wàcc ba julli passé duñ julli bëgg a sangu ji set di ko waaj ba dugg ci wanag bi sangu ba pare te duñ sangu set génnaat wanag lépp lu leen di jëriñ den cay tayal lu leen di lor den ciy sawar boobu mooy rab bi lay yàqal am na nit ñoo xam ne duñu gëmmentu waaye gis nga buñ jubloo yàlla téye kurus nii buñ tegee kurus gi gëmmentu bi dem na coono gi dem na dañuy sawar mën nañoo connecté TikTok ñeenti waxtu di seetaan ak reetaan duñ tayal duñ gëmmentu duñ ragal a tardé liggéey waaye neen fa jógee rek ubbi alxuraan seytaane bi seen ŋaan yi lay jàpp ak seen put bi dafay diis ci ñoom maanaam pour ñu wax allahu akbar day diis ba dafa mel ni dañ leen xoj njett leen buñ tegee mbir yàlla rek seytaane bi day dem dañuy oyof seytaane boobu rab la tudd amul kum dul dal ci ñun nag authentique islam yow déglu bi ngay déglu sax wérul parce que lii may wax du sa mbir nuyu naa la saabal weeru koor bi maag Cheikh Mbacke Sakho programme yu rëy la ñuy am ñu ngi koy waajal rek di ko togg programme yu ngeen mësta dégg ah dama bëgg a laajte nag da ngeen ko soxla bu ngeen ndogoo ba pare wala ci biir bëccëgi weeru koor bi ngeen ko soxla loolu bind leen ma ko léegi magisu yow lu tax ma laaj la yónnee ma nangam yónneewuloo ko nga ñëw fii di joxe ay kër foo ba bëgg a de léegi soo amee àndandoor daf lay taxaleeg nit ñi li ci gën a bon nag mooy conséquence su tàqalee bi tàqaloo bi mooy ñaaw comme masalante boo nekkoon këru famille rab bi bu la bëggee tàqale sa famille xam nga c'est pas logique mu ñëw tàqale la dalay defloo bêtise boo xam ne yow ak yàlla wóor na la wóor yàlla ne yow lii tayewuloo ko jubluwuloo ci xam nga bêtise yi ci gën a garaaw maa ngi la yónnee message xool ko nga defal ma li ma bëgg
xam nga bétis yi ci gën a garaaw nu mu la koy defloo sa làmmiñ da ngay wax musiba boo xam ne da ngay mujjee ruus waa kër gi. masalan tey mën nañ la wax secret boo xam ne warta génn nga dem wax ko kenn te boo koy wax dalay fenloo day téye sa làmmiñ doo wax dëgg bi bis bu ñu la woowee téesante da ngay rus wala ñu war la woo téesante da ngay mujj bàyyi kër googu. loolu benn point la nu mu la koy def looyee. ñaareeli point bi daf lay jëfloo jëf joo xam ne yow sa bopp dina la defloo jëf joo xam ne da ngay xam ne kii du yow. moo tax bu ngeen amee ay xarit ak ay mbokk bu ñu defee yenn erreur yi jéggal leen te xam ne tey wuñ ko. da ngeen leen di jéggal ngeen comprendre leen. mu am leneen loo xam ne rab daf koy defloo nit. mooy da ngay bëgg nit amuloo ci moom benn xol bu bon ngay dugg ci li koy yàqal di ko def di ko wax bés bu ñu la jàppee da ngay rus xam ne du yow nga jël décision bàyyi nit ki ngir gàcce dal na la te xamuloo lu la ko doon def la da ngeen di am xarit mu leer la ne yow da nga bëgg sa xarit mbëggeel bu sincère nga toog palaax ñu koy jëw nga bokk ci wallahi tayuloo ko. da ngay am xarit mu am far nga dem di waxtaan ak faram bi ba far bi jàpp la lu garaaw laay wax de ngay fonanteeg moom di tëddanteeg moom te wallahi tayuloo ko maanaam sooy dem xam nga ne yaa ngi dem xam nga ne violuñ la mais la la koy defloo motif bi nekk ci ginnaaw tayuloo ko. layaluma kenn de waxuma yéen ñi seen xarit yi di tëddee seen xarit yi rab la de déedéet dama leen di jàngal pour ngeen comprendre. da ngay am sa nit mën na la dal sa si sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen nga bëgg sa sœur nga yéene ko jëkkëram di waxtaan ak moom bay fóonanteeg jëkkëram ak laalanteeg jëkkëram te bonuloo teyuloo ko boo sañoon du am mu ngi am. pour wax la yàq bi rab di yàq mais am na bu gën a garaaw loolu bu lay dal mën na la dal ci sa jëkkëru doom sa mu am nag bu gën a bon ci rab ak jigéen ba tey dangay am faru rab boo xam ne moom jamais mu teew daf lay laal ba nga yëg ne ñu ngi lay laal yenn saa yi nga toog nii nelawuloo dara jotu la mu leer la ne yow am na ku lay laal ngay yëg bànneexu góor ci yow di tooy fi nga toog dangay tooy ba soo dugalee sa loxo bi mu taq loolu day am day dal yenn jigéen ñi nelawoo concentré wuloo ci góor yaa ngi doon liggéey wala yaa ngi doon def dara nga toog rek gis ne yow am na lu la ñëwal sa yaram bi taxaw nga toog tuuti gis ne yaa ngi tooy yaa ngi yëg góor fi nga toog ba yow soo keppee sa tànk bi rek daal sa tànk yi boo koy kepp di daal noonu la lay jàppee di la sonal ba yow yaay mujj dem ci douche bi daane sa bopp ñëwaat toog mën a nekk nit normal. ñu bëri nag den ne feebar mental la tubaab moo ko tuddee feebar mental parce que moom xamul rab ñun ñoo ko tuddee rab ndax xam ne ne yàlla bind na saytaane bind na jinne bind na leneen mën na la manipuler def loola ku nekk ak ni nga ko tuddee ku nekk ak ni nga ko tuddee
léegi mu am beneen boo xam ne tey dafay toog rek dugg góor comme tey su duggoon ci man danga may xool rek dootoo am sago ci man mais bu rab bi génnee day mel ni du moom moo tax ngay gis jigéen bëgg benn góor bëgg ko bu koy tëddee benn yoon rek pare na ci ba ñenn ñi sax seen rab bi su méttee ba métti dañ la naan soo leen nobee dañ la naan non bugguma nekk ak yow bugguma ñu yàquwante ndax di fàkk nga rab bi dugg ci yow ba nga doxal leen ba ñu nangu bu rab bi génnee rek dañ lay bañ ñoom dootuñ la bëgg moo tax dañuy préféré am la as a brother as a xarit dan ñu génn ak yow parce que xam ne ne bu ñu génn ak yow du mujjee fu leen neex loolu am na ñu muy dal danga leen di doxaan ñu préféré nga bañ leen a doxaan parce que bu ngeen nekkee ñu réccu ko mu ngi bari ñu muy dal ba yow buñ la bëggee non duñ bëgg mbiri doxaanante jaar seen diggante parce que boo leen doxaanee rek seen diggante yàqu na mais mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom ci seen conscience bopp benn seetkat waxut leen ko xam ne ne am na lu rax lu nekk ak ñoom loolooy rab dañuy gisanteeg moom mu di leen tëddee ci guddi gi ñuy yëg ne am na ku fi nekk mais bu ñu xoolee duñu gis mais fekk ñu ngi gëmm di concentré dañuy am wéttalu góor ba pare lu neex ci laalante rab mooy du metti mukk rab du la musa laal mu metti dafay neex rab bu lay laal ni nga ko bëggee la koy defee soo sonnee mu wàcc du la forcer mu utee naa góor normal de yenn saa yi ñu teg la sa dënd mi nii ngay nokkee ka yenn saa yi ñu lay jam ak a gaañ non boobu amul loolu sa biir yaram bi lay dugg muy neex ba jàpp sa bëñ sa tànk yi di lox li ci métti rek mooy boo yeewoo doo ko gis yow yaay tooy xepp rek yow kenn nga jugaat ndànk fóot sa slip sangu ñëwaat toog jàpp sa njàmbur saraf ne rab rek maanaam amu problème sax ci rab de waaye bu fekkoon dañuy nekk ñëw ni tëj bunt bi ngeen gisante nga làmb ko raay ko sa du problème mais doo ko gis looloo ci soof en fait je suis mal en cœur en fait loolu rek a soof ci mbiru rab yow doo ko gis am na nag rab yu soxor yoo xam ne yow góor ngay far bañ yow góor ci boppam moo la du neex yow góor goo mën a bëgg bis bu ñëwee ba taxaw sa kanam rek soof na la am na ñoo xam ne rab da leen di jàpp ba bu leen góor tiimee duñu tooy dafa mel ni seen affaire bi day tëju pour nga laal leen foog nga gaañ leen te ñoom kese xam ne dañuy tooy bay génn tele mais bu góor teewee rek tooyatuñ loolu am na ma wax leen li gën a garaaw nag mooy góor ñi ëpp rab jigéen ñi loolu leen xamut gis nga ni góor amee sañ-sañu am ñeenti jabar jigéen boo gis benn rab lay am benn rawxaan pare na ci mais góor ñi ëpp rab téeméeri junne yoon góor boo gis bu amee rab rek minimum am na ñeenti rab moom di dem góor ëpp rab jigéen dafa fekk ne rek ñun suñ société moo sonnal jigéen rek jigéen ba jàpp ne jigéen a war a am rab mais non jigéen conséquence bi rab di def ci góor ak bi mu def góor defu ko jigéen wallahi la góor xanaa xamuloo
jigéen bu amee rab duy dem ci doomam waaye góor bu amee rab rek day dem ci doomam ci deretam lay dugg te góor su amee rab bi fiirat jigéen danga koy tiim doo ci mën dara. ñaata góor moo leen di leer ne góor yàlla ngeen da ngeen di taxawal bu mu dëgër da ngeen di dóor ba sabar gi xar mais am na jigéen yoo xam ne boo leen tiimee doo jugal ngeen di duul naan dañ leen takk xalaat rabi jigéen baa fiir sa rab moo fiir yow pas jigéen ji mais ñun lu xew rek jigéen leen koy tuumaal góor la rabam moom mu tiim jigéen mu damm ngóor a njaay du taxaw. yow nga ne rab rawxaan ak jinne lan mooy seen différence. jinne mbindeef la mu ñuy wàccee yonantu ci moom ñuy am diine ñu togg leen jëf di leen àtte. rawxaan ci leeru yàlla lay jóge dafa am ay mbir yuy am rawxaan lenn lu ci nekk dafa am leer buñ tuddee rawxaan mais ci mbir ma la bokk. rab baati olof la xar rab la jinne ginaar rab la léegi nag lépp leneen lu am ruuxul kainaat te xamuñ lan la rek olof rab la ko tuddee. bu dee ngelawu calweer rab la ko olof tuddee parce que xamul ko ngelaw du mel noonu. bu nekkee ci géej gu doy waar rab la ko tuddee. kumpa lu mën a lore ak jëriñe mooy rab moo tax amul bind amul bopp amul dara. grammaire bi ñaari déggin la lu dul nit tey dund di dox rab la ko olof tuddee waaye ci biir loolu tam lépp lu am njëriñ ak lor te xamuñ lan la rab la ko olof tuddee. kon leer na diggante jinne rawxaan ak rab. rawxaan moom mbirum sunu borom la tur yàlla dana am rawxaan jinne dana am rawxaan boo demee tey ci famille jinne yi seen bopp dañuy am rawxaan tur yàlla yi am rawxaan mbooti yàlla yi am rawxaan nit ñi ànd ak rawxaan. wax ji leer na ma jàll ci leneen tey góor rab yi ñu am jigéen amu ko waaye daal képp ku rab jàpp mu leer la ne rab moo la jàpp walla ñu wax la ne rab moo la jàpp walla nga yaakaar ne rab moo la jàpp walla bëgguloo rab jàpp la am na ay solution yu baree bari. benn ci solution yi moytul dox xaaji guddi bul kontaan bul mer ba dox xaaji guddi saa yooy tëdd laalal parfum gis nga booy tëdd nga laal déodorant laal parfum wallahi doo gént rab te duñ la lor. bu diggi bëccëgee sooy dox su mënul ñàkk na nga jàng lan ngay jàng a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim lu la neex jàng ko ci alxuraan. jaaru yii dafay tax rab du la mën a xàmmee boo ko takkee sa loxo moom la ñuy wax jaaru sarax. résine bi tax ñu di ko takk ñaar la sunna daf ci wax njëriñam mooy boo ko takkee sa rab du la mën a gis dafay am problème pour gis la. dafa mel ni ngay dawal oto te yàlla jaa ngi taw de leen takk jaaro seen loxo bi mën na la musal waaye li wér daal mooy yàlla moom rab yi moo ñu moom yàlla na ñu musal incha allah tëj naa parenthèse boobu.